baax a baax si moom. sunu borom dogal yàlla moo bind waaye yemalewul. dafa bind ñi yor xol yi rafet mu bind it ñi yor xol yi bon. borom xol yi rafet yëpp yéene woon Wally Ballago Seck jàmm ak salaam. bu ko dara stressé bu ko dara métti. jamono boobu it am na ñu ko yéene woon safaan. borom xol yi bon yi di dem sax bay defar ay image yoo xamante ni ñu ngi naan Wally Seck bu demee prison dañuy dindi rasta yi day def ndel fondal. ndeysaan la degré de la méchanceté de certains Sénégalais ça me dépasse. waaye heureusement yàlla du sénégalais. heureusement yàlla du nit. ba nit ki bu yéenee doomu aadama safaan pour mu dal doomu aadama boobu yàlla sunu borom lay soob. te gisuma Wally Ballago Seck lan la def ci lu ñaaw ak ci lu bon ba nit ki war ko yéene safaan sunu borom nangu safaan boobu. moo tax doomu aadama yi yore xoli bon yi nañuy naani ji lu sedd seen xol yi di xaw a féex tuuti. lu am sunu boroma. gis ngeen ko depuis keroog wax nañ leen ko bitim réew la nekk. ba mu nekkee bitim réew sunu borom dogal ñu am luñ ko def ca aéroport ba. mooy lan ñu ne defal nañ ko opposition. maanaam bu ñëwatee ba dugg ci aéroport bi pour mu génn ci réew ma dana ko jafe lool. xam naa nag ñàkkul am na ay xaritam yoo xamante ni ñu ngi liggéey ci aéroport ba daal di koy contacter ne ko fii am nga fi opposition xam nga rek. léegi nag moom it mu gis lan la war a mën a def ba mérito loolu si la génn def vidéo. am ñu génn ne warutoon def vidéo boobu. am ñu génn ne war na def vidéo bi ndax nag béy sax boo ko bëggee rendi faaw mu ne yuuxu. Wally dafa dem ba sës ci acharnement bi ci wax ju ñaaw ji. te au début depuis 3 mois ci ginnaaw la dem Amérique ñu jékki-jékki ne Wally Seck bu ñëwee Sénégal am problème. terewul mu toog Amérique dafa ñibbi si biir Sénégal def lu muy def yépp ñu ne ko ana problème bi mu génn doxam. ñu continuer rek di acharné wu ne fii ak roofuñu ko si kaso bi rek ñenn ñi duñu kontaan. parce que lan parce que xëy na bokkutoon gis-gis ak ñenn ñi. mais fii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a fort buñ ñu bindee tey moo tax. te pourtant yàlla sunu borom ba mu ne kii moo gën ci yéen am na ñu taxaw ne gënul si ñun ànduñoo ak moom. te dañoo libre. yàlla mënoon la leen mbugal rey leen ñoom ñëpp ne man ma ne sama ndaw gii laa yónni moo gën ci yéen moom moo tax ma sàkk leen bu mu leen nar a dugal ëllëg ajjana sax moo ma tax ngeen ne keneen ngeen di topp du ngeen ko topp yéen tey laa leen di rey mais defu ko. waa lan moo tax tey ñu dem ba ci politique am ñu taxaw ne bépp nit bu bokkut ak gis-gis ak ñun ku nu bokk ak gis-gis doo am jàmm. au nom de quoi? picc da ngay gis mu taxaw ci garabu kàddu jékki-jékki naaw dem ci taxaw garabu niwaakin dafa libre mooma boppam waxuma la doomu aadama mooy choisir lu ko neex ku ko neex àndal. yàlla dogal na nag ba Wally génnee devant tous les Sénégalais li mu wax leer na mu ne lan moo tax ñuy acharné wu sama kaw. doomu réew mi la citoyen sénégalais la bu ñu jàppee ni sama justice réew daf maa soxla incha allah rabbi dinaa ñibbi sama réew nañ ma jox convocation ma wuy sama justice luñ ma laaj ma tontu. lenn de laa jàpp ne que xëy na nar nañ ma ko toppee mooy lan
mooy oto gi nga xamante ni maa ko jëndoon bitim réew jaaral ko ci port bu Ndakaaru Njaay Jal Jóob fay 40 et quelques millions ci dédouanement ma dem ba jëmmi jamono doomu njiitum réew mi ne gis na sama oto bi bëgg na ko ma jaay ko bam ko koy jaay it munoon na ma jox espèce waaye dam ko ne dama ko defaral chèque mu jaar ci banque mu am trace loolu de laa xamante ni peut-être buñ may topp ci loolu lañ may toppee am ñu génn di yàq der di sos naan Wally Seck 5 milliards lañ koy toppee dëgër fit joxe des fausses informations di fen ndax lan ndax ay vues ndax lan sa chaîne YouTube am xaalis nga dem nga fayeku nga lekk dara jaru ko dugal ci bopp sénégalais yi que Wally Ballago Seck dañu koy toppee njaayub suuf ay kër sangam ay terrain sangam dégg nañu lu ne fan yi passé te moom mi ndayu mbill mi nga xam ne moo dund mbir bi xam na ni jaayul kër jaayul saret jaayul daal oto daal jàpp na ni ko jaayoon na ko ci doomu njiitum réew mi waaye nag lu ñuy naan fan la wàññeenti mujjee ak i gëtam mooy lu Wally Ballago Seck waxoon moo am parce que sunu borom dogal na ñibbisi na ci biir Sénégal toog na këram woo nañ ko wuy ji na nëbbatuwul dawul fayul téléphone am ba mu demee tamit devant ses avocats ba avocats yi génne wax nanu nee nañu juge yi laaju ñu Wally Ballago Seck lu dul mbirub oto bi transaction oto bi yow digganteeg doomu njiitum réew mi oto bi laaju ñu ko kër laaju ñu ko dàll laaju ñu ko gerte laaju ñu ko passeport oto te pourtant waxoon na ko léegi comme oto bi mbirub 200 et quelques millions la lañ ci wax Wally Ballago Seck ne 210 millions ngi nii 210 millions yi nag joxe ko signifie pas li ñu koy tuumaal daf ko def déedéet daf ko cautionné pour mën a doxi soxlaam pour enquête bi continuer ëllëg ci biir bu nu jàppee ni que 210 millions yi waru ko lekk moom Wally Ballago Seck yoon day jël 210 millions yi téye ëllëg ci biir bu yoon xoolee kayit yi Wally Ballago Seck andi ne oto la sekkoon ak doomu njiitum réew mi jaay ko ñu vérifier nguur day jëlaat 210 millions yi joxaat ko Wally Ballago Seck ne ko sa ginnaaw bandang looloy caution bi signifie pas dafa joxe rek dafa fay pour am liberté déedéet enquête bi dafa nekk en cours d'instruction dañuy nekk di vérifier te comme moom dafa am yeneen yu muy doxi 210 millions du salaamaaleykum ci doomu Papa Thione bi mu daal di leen koy tegal ba mu jekk ci enveloppe daal di leen ne man damay doxi sama soxla ñu ne ko demal fu la neex teguñu benn charge ci kaw Wally Ballago Seck benn charge teguñu ko ci Wally Ballago Seck newuñu ko fii ngay dem doo dem fii déedéet newuñu ko maafe ngay war a lekk doo lekk ceebu jën déedéet newuñu ko da ngay toog sa kër doo génn sax koñ gi déedéet newuñu ko andil sa passeport dootoo mën a tukki déedéet nee nañ ko demal fu la neex dégluñu toppeewuñ la kër toppeewuñ la dorog toppeewuñ la faux billet toppeewuñ la rey nit toppeewuñ la yàq ëmb luñ la toppee dañoo gis ne que ci compte doomu njiitum réew mi jële woon na 210 millions mu ñëw sa compte xaalis bi nag pour lan la yow da nga ne oto nga ko jaayoon laisse nous vérifier Wally jox na leen les documents ne vérifier leen oto bii depuis France wala Europe wala Amérique maa ko jënd maa ko yégal ci conteneur maa ko andi ci port maa fay douane doomu njiitum réew mi gis na barde na waxtaan nanu jaay naa ko defal naa ko décharge maa ngi ak samay dossier léegi nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo sekk mbir mi ñu ngi ko téye lan lañu téye mooy dossier yi Wally Ballago Seck jox danañ ko saytu nag xool est-ce que matricule oto bi ak oto bi lu ñu wax loolu lay jar est-ce que prix bi temps et temps
bu ko defee jour dina ñëw ñu ne Wally Ballago Seck amaatal sa xaalis bi nga fi cautionné woon lii sa alal la am nga droit jaay doomu njiitum réew am nga droit jaay doomu ministre am nga droit jaay sax président de la république parce que li nga jaay du fraude du lu ñuy aaye ci biir réew mi donc encore pour ñi xamutoon ñu leeralal leen ko pour ñi xamut ñu leeralal leen ko ay avocat mit wax nañu bu ngeen bëggee it ñu teg sax lu avocat bi wax mu gën a leer pour ñenn ñi parce que dafa am ñoo xam ne dañoo gaaw si yàq der excusez-moi avocat bi wax mu gën a leer am na ñoo xam ne danoo mën a yàq der danoo mën a sos dinañ ne way dafa fay xaalis moo tax tëjuñu ko dafa fay xaalis moo tax ñu bàyyi ko déedéet fay xaalis dafa cautionné fay xaalis ak cautionné c'est différent dafa cautionné ñu déglu benn ci ay avocat am lu mu wax waaw bu ma juumul ma tegal leen ko rek tuuti dafa am solo après ñu ñëw ñu jàll si leneen lu ñuy jàll excusez-moi vidéo ba nekk ni tenir avec le juge d'instruction c'est que Ibrahima Wally Seck a été inculpé pour les infractions d'association de malfaiteurs et de blanchiment de capitaux. Nous avons cru devoir, pour éviter toute surprise, procéder à la consignation du montant de 210 millions relatif à une transaction portant sur un véhicule. Alors, à la suite de ça, le juge d'instruction lui a accordé la liberté provisoire. Je tiens à préciser, parce que il y a beaucoup d'amalgames qui sont faits autour de la question de consignation. La consignation n'a absolument rien à voir avec la culpabilité. La consignation, c'est une offre qui est faite à une personne poursuivie par le code de procédure pénale. Et que donc, à la fin de la procédure, si la justice considère que la personne qui a procédé à la consignation est innocente, les sommes qui ont été consignées vont lui être restituées. Donc, il faut arrêter de faire cet amalgame en considérant qu'une personne qui consigne fait un aveu de culpabilité. Donc, globalement, c'est ce qu'on peut retenir à la suite de cette audience. Ibrahima Wally Seck est totalement libre de ses mouvements et maintenant, la procédure d'instruction va continuer jusqu'à son terme. Il est fort possible qu'en cours d'instruction, un non-lieu lui sera accordé dans la mesure où la transaction portant sur ce véhicule ne rend compte d'aucune des infractions pour lesquelles il a comparu devant le juge d'instruction. leer na mooy li ma doon wax léegi rek joxe xaalis bi signifie pas dafa def te jour mën na ñëw ñu delluwaat ko xaalis bi te lu gënoon a am solo mooy terewuñ ko mu dem fenn fu ko neex na dem loolu day wane ne que dafa blanc comme neige. maa ngi gis am na kuy commentaire depuis démb di naan groupe WhatsApp team Kaliphone waaw kii lii Jibril Kali xaw ma excuse-moi Jibril team Kali WhatsApp qui est partant aw ma benn groupe WhatsApp pour mu clair sant ma it kenn ubbi groupe WhatsApp si sama tur pour muy clair li may bañ rek jour ñu ne groupe WhatsApp team Kali lañu ma arnaqué wala lañu ma defee lii wala lañ ma defee laa ku ko def sa problème la man bokkuma groupe WhatsApp famille bokkuma groupe WhatsApp politique bokkuma groupe WhatsApp association bokkuma groupe WhatsApp nit du génn fenn numéro Kaliphone ñu ne mu ngi fii suñu groupe WhatsApp tey la audio wala démb si guddi la audio bokkuma groupe WhatsApp awma groupe WhatsApp te duma ko ubbi jamono neexatul jël ay nit dugal leen ci groupe WhatsApp seeni numéro nekk foofu nit jël numéro nit di ko audio wala di ko wax ay yeneen mujj bi day ñu ne si Kaliphone Sall la donc je dégage toutes mes responsabilités ci ku mënti ubbi groupe WhatsApp ngeen dugg foofu bokk fa sama ngañ nekk bokkuma groupe WhatsApp kenn dugaluma groupe WhatsApp joxuma kenn ndigal mu ubbi groupe WhatsApp ci sama tur ku ñu dugal ci groupe WhatsApp nag nga ne team Kali la groupe WhatsApp loo fa góobe gar ko sama kàddu day leer de
parce que damaa weex donc dañuy jékki-jékki def ay audio saagantey ndey wala ay xuloo ñu naan kaa leen déglu audio waa kër Kaliphone waa groupe WhatsApp Kaliphone ñu ngi tee sante kii wax na lii kii wax na laa kii non je suis pas dans ça. nit balaa nga naan da ngay ubbi groupe WhatsApp wooma ba ma jox la autorisation nga commentaire ne groupe WhatsApp qui est partant awma groupe WhatsApp santuma kenn bokk ci groupe WhatsApp santuma kenn ubbi groupe WhatsApp sama tur yéen a libre nag ubbi seen groupe WhatsApp tuddee ko Colobane wala Pikine wala Thiaroye